ñu félicité waat bu baax a baax lii nga xamante ne tey mooy waa Corp ak le projet WANEP Sénégal bi nga xamante ne ñoom dañoo conscient ci lan mooy sécurité waaye nan la ñuy def pour servir de courroie de transmission entre lii nga xamante ne jëm na ci force de sécurité de défense yi ak yeneen acteurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir société bi. puisque ñun ci biir acte 3 de la décentralisation ak ci biir code des collectivités territoriales am na ci pàcc bu am solo boo xamante ne tey dañ ñu koo jagleel ci wàllum sécurité kon ñun dañuy jàpp ne projet bi non seulement bénéficiaire lañ waaye it acteur lañ ci taxawaay bi nga xamante ne moom lañ ci war a am en tant que collectivité territoriale. buntu Pikine ni mu nekkee buntu ak ni fi nit ñi di dajee ni mu bare bokk na ci cause yi nga xamante ne tey délinquance juvénile bi day favoriser délinquance juvénile mais délinquance juvénile quand même am na yeneen facteur yu ciy dugg kon jàpp naa ne bu fekkee ne ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci sama biir commune bi ñoom ñoo jiite conseil consultatif bu projet WANEP boobu ba pare poser débat ci délinquance juvénile kon ndaw ñi ñoo ngi apporter réponse ci problématique yi ndaw ñi. waaw comme ni mu ko waxee léegi rek projet bi ñu ngi koy doxal fii si Pikine Ouest tamit si yeneen commune u Thiaroye Gare Tivaouane Diacksao ak Kër Massar. projet bi d'abord lu ko tax a jóg mooy rataxal diggante takk der yi ak population parce que kaaraange bi nekkatul affaire takk der kese. il faut que askan bi dugal ci loxoom il faut que askan bi bokk ci liggéey jàpp ci liggéey bi damay faral di ne nit ki soo ko wóoluwul doo ko dénk sa alal doo jël muus di ko dénk say jën il faut que entre takk der yi ak askan bi mu am relation de confiance ndax ñu mun a liggéey ensemble. te souvent xale yooyu nga xamante ne ñoom la affaire bi concerné ñun bu ñu defee suñu patrouille ba jàpp ci kenn wala nit jàpp kenn andil ñu ko bu ñu xoolee ba xool sax doole doon xale boo xamante ne dëkkul sax Dakar dëkkul sax Pikine ci région yi lay jógee bon ñooñu lay concerné ñoom ñoo xamante ne ñoom ñooy ñëw fii bundu Pikine nekk fii du ñu am fuñu dëkk ñoom ñooy faraan ci oto yi ñoom ñooy xamante ne ñoom ñooy jóg di def ay ñaawteef. ci bëri boo leen jàppee ba laaj leen ci bëri dañ la naan dañoo faax dañoo nekkoon ci daara dëkkuñu ak seen waajur ñu leen di traité ci daara bi neexu leen ñu jóge fa daw fax bu ñu ñëwee Dakar amuñu fenn fuñ nekk bu ñu ñëwee comme Pikine buntu Pikine aussi genre carrefour boo xamante ne lu nekk daf fi retrouvé booy si la ñuy nekk nag bon comme amuñu lu ñuy dundee nag dañuy bëgg a sàcc pour mën a jënd lu ñu xam moom la ñuy lekk souvent loolu lañ lay wax amu lu ma dundee bi ma nekk fii amu foofu fanaan dama xiif damay sàcc souvent loolu lañ lay wax la plupart du temps mais nag ñun bu ñu leen jàppee aussi comme âge bi ñu am yu si bëri yoon daf ñu naan ñii ku taw ci âge bi mënoo ko defeere mënoo ko tëj boo dañ koy jël en rapport avec AMO ñu yóbbu ko ci centre yi ñu nekk foofu li may wax rek ñun police chaque jour bu mu nekk nii waxtu bi ñu wax ne boo demee bu Pikine di nga fekk ay éléments police tout le temps mais à partir de 17 heures la plupart du temps nga xamante ne moom mooy heure rush nit ñi dañuy gën a bëri ñii di ñibbi seen lieu de travail jóge seen lieu de travail war a ñibbi seen kër yi boo ñëwee da ngay gis auto police bi nos éléments sont là-bas ñi nga xamante ne sol ñu tën ñu ngi dugg ci nit ñi ak ñi nga xam dañoo sol tën ñu ngi fa xale yoo xamante ne dañu nekk ci parage yi bëgg a def lu ñaaw bu ñu gisee police rek dañ naan tey du neex tey moom baa ñu génn jóge Pikine dem feneen ñun action yooyu xamante ne ñu ngi koy mën a tout le temps mu ñuy permettre ñu si am résultat. waa jàngat bi du dara lu dul fekkeeku saa su ne bés bu nekk parce que ñun fii lañ dëkk fii la ñuy yeewoo gis nañ ni lu wér te wóor la biir Pikine Ouest parce que saa su ne chaque jour lu mu tuuti da nga dégg ni xale jam na moromam da nga dégg ni xale sàcc na da nga dégg ni jàpp nañu xale dóor ko da nga dégg ni xale yi bàyyi nañ seen njàng wala da nga dégg ni xale yi ñi ngi def li ñuy wax prostitution kon loolu yëpp muy loo xam ne dañ ko fekkee tey ñu ngi koy dund. waaw pexe yi nga xam ne lan lañ ko pour joyantal mbir mi mooy ñu gën a renforcer suñu collaboration suñu diggante ñun ak waa police parce que ñu bari dañoo jàpp ni police dañ fee nekk rek ngir dóor wala ngir tëj déedéet police aussi dafa am rôle éducation te rôle boobu il faut askan wi xam ko moo tax ñu ne ñun nañu dem ci askan wi ànd ak police vraiment ñoom ñu may leen ay bërëb yoo xam ne dana mën a waxtaan ak askan yi waxtaan ak délégué de quartier yi waxtaan ak bàjjenu gox yi waxtaan ak ndaw ñi waxtaan ak mouvement de jeunesse yi waxtaan ak acteurs yëpp pour xamal leen ni ñun lii mooy suñu wàll ci mbir mi mais yéen itam am ngeen ci responsabilité te seen responsabilité mooy ngeen ànd ak ñun xeex lu mel nii.